sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci muharram muy weeru tam xarit di weer bi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñett ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak juróom-ñaar tey dafa dajeek àllarba ji mujj ci weer, moo tax kon tey ci àllarba ji rafetul. ñaanu bés bi: yow yàlla na nga bëril sama alal ak sama njaboot, yàlla na nga barkeel li nga ma jox. allahumma akthir maali wa waladi wa barik lii fii ma aataytani. allahumma akthir maali wa waladi wa barik lii fii ma aataytani. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, amul aw nit ñoo xam ne dañuy def ak mooy yàlla ci seen biir ñu am kàttanu ko mën koo dindi te dindiwuñu ko lu dul ne suñu borom dafa wàccee mbugalam ci seen kaw. xadis bi Abu Daawud génnee na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min qawmin yucmalu fihim bilmacaasi summa yaqdiruuna ala an yuxayiru summa laa yugayiru illaa yuusiku an yacumahum allahu minhu bi iqaab. axrajahu Abu Daawud. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h35, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. tisbaar 13h41, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn. takkusaan 16h41, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. timis 19h40, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili. gee 20h51, juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h50, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili. di so 19h36, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. aman jafani sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.